Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله باب li ab buntu la fi taxaalu ci saafarawo wa zikri ruqa ak tudd ay mocc wa téerati ak gaaf wa nujoomi ak biddiw wal tisaay ak tàpp wal wasli ak ñaas wal kilaabi ak ay xaj wa rifqi ak ñëwante bil mamluuk ci ko ñu moom day wax ci buntu bi nag saafarawo ndax li ku baax ki wax ne yàlla jàngoro ju wàcc rek wàcc na la koy faj muy garabam loolu tax na kon saafarawu sañas na ko lu dagan la ak lu mel ni xeeti mocc léemoog lu gëg yooyu ak gaafal dara ak lu aju ci wàllu biddi yi lañ ci sañ a xool ak lañ ci sañ ta xool ak lu mel ni tàpp ak jur mel ni tàpp am xar wala bëy luy demee noonu wala ñaas ak jur ndax utal ko xàmmikaay ak wut ab xaj ndax sañas na ko wala sañasul aw lu ci aju ak jamono yi jaam amee bu la yàlla dénkee ak jaam nga ñëwante ko bañ koo teg lu mënut yooyu la bëgg a wax ci bunt bi wala ba as ayu bil istisqaay ci ak mocc minal xay ni ci bët waxee riha ak lu dul bët ñu wax lugg wala mocc nee na manees na ko moo xam kooko bët bu aay moo ko dal wala jaan moo ko matt wala jiit moo ko fett luñ ci mën doon rek manees na ko lugg des na ko defee fatiha des na ko defee yeneen baat yu bari bari ci alquran wala ci hadis yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañoo wute nag ci lugge ay baat yoo xam ne xamuñu lu muy tekki am na ñu ne baat yoo bu ñu xamee ne sax naka jekk yàgg nañ koo jëfandikoo muy am njëriñ kenn du ko sañ a jëfandikoo ndegam xamuñu lu muy tekki ñenn ñu ne ndegam yàgg nañ koo lugge muy am njëriñ rek te seetlu nañ ne am na njëriñ loola kon doy na ñàkk kaa xam la muy tekki du ko tee baax waaye daa mel ni Maalik moom ñu waxee daa bëgg daal baat yi ngay mocc mbaa yi ngay luggee muy alquran mbaa addis mbaa yeneen baat yoo xam ne xam nga la muy tekki ndax bañ muy ay baat yu tegtale ak kéefar toog xam wa taxawu fi ak léemu wa taxaalu ci ak saafarawu wa shurbi dawaay ak naan saafara nee na mënees nay léemu rawante na léemoo falaxeek naasi ak lépp lu ñuy léemoo ak faju jëkk jàngoro ci yàlla teg nit rek man ne sababu la koy faj ak naan garab loolu bokk na ci paju mi wal fasti ak gàjj mooy dagg ak sa diit ndax génne deret ju bon ja nga xam ne moo ca nekkoon wal kay yi ak lugg ngi wax lugg rek nag waaye jubluwuñ ci luggu mocc lugg gi mooy lakk ko ci sawara alxarqu binnaar lañ jublu ci alkayu kon daal fa gaañu ba nekk wala fa jàngoro ja nekk ma des na koo faje lakk ko ci sawara wal xijaamatu nàmputalu xasanatun aj rafet la nàmputalu daa bëgg wax ne lu ñu sopp la des na koy fajoo bu baax moom nag naar yoo ko daa ëpp def fii moom wal kuux lu tusngalu li tadaaw yi ngir saafarawu jaay sun aji dagan la di rujaal yi ñeen góor ña di wax woo moom min ziinatin nisaa yi bokk na ci waajtaayu jigéen ña tusngalu moom góor mën na koo def bu fekkee daa jubloo faj ay bëtam waaye du ko def na ngir taarlu ndax tusngal daa bokk ci waajtaayu jigéen te lépp loo xam ne waajtaayu jigéen la rek góor du ko sañ a def di ca nuroonteeg jigéen ndax araam na ci jigéen muy nuru lu góor waaye araam na ci góor itam muy nuru lu jigéen wala yu taxaale ji def lu saafarawoo bil xamri ci sàngara wala bin najaasa di caagéenu ci sobe wala bi ma di caagéenu ci loo xam ne fii nekk na ci moom maytatuñ medd wala bi shay in di caagéenu ci dara mimma ci la nga xam ne xarama araamal na ko allahu yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp leelul ci moom wa taxaala te mu kawe ab julit bu dee faju day fajoo loo xam ne lu yàlla daganal la waaye araam na ci ab julit muy fajoo lu yàlla araamal lépp luy sobe rek mbaa lu koy nuru mbaa lu araam rek ab julit du ko saña fajoo sàngara mu tudd kenn sañu koo fajoo mbaa lu ko nuru
teewul nag bu fekkee dafa fot te amul lu jàllale fot ga kon nee nañu mën naa naan sàngara jàllalee ko de sax lu mu mar kenn du ko may mu naan sàngara ndax dañ ne sàngara day yokk aw mar waaye du dindi aw mar te bu doon dindi aw mar sax yoon may ko mu naan ko bu maree te gisut leneen wala ba sa ayut bil istiwaay ci ak lugg wa ruqaa ak ay mocc bi kitaabillahi ci téereb yàlla wi wa bil kalaami ak ci jëpp wax ak tay bi jëdi aji teey istiwaaw bi nga dégg mook al tay yu bële mu weer suñoo yemoo maanaam mooy fa jàngoro ja nekk ñu lakk ko sawara faje ko loolu mooy istiwaaw mooy kayu bi nga weesu aruqaa loolu ci teg nag moom mooy mocc wala lugg di tari ay baat moo xam alxuraan lay wax moo xam lu bokk ci hadiis moo xam yeneen wax yu teey rek baax na waaye daal la gën a wóor mooy na xam maanaam baat ya muy wax wala ba sa ayut bil mahazati ci ab téere toxallaqu mbir moom def na ko takk wa fiihaa te nekk na ca moom alquran takk ab téere boo xam ne alquran lañ ci bind doonte alquran ja bari na waaye aw nga ko mbaa ñaw nga ko ba nga xamee ne jëmm ja làqu na kon loolu dagal na dara nekku ci mën nga koo dugaale wa nag mën nga koo tëddaale bu taqee sobe rek nga raxas waaye nag bu xasee am baati alxuraan yi bari doo ko mën takk rek noonu te ëwoo ko mbaa nga ñaw ko ñi ko njul yi defee léeg-léeg téere yi leen di jox ñu koy def ci lu mel ne pantu xar rek lu mel noonu duñ ko mën a yóbbaale wa nag wa iza waqaxa ndem tàbbin alwabaa u bas bi ardu xawmin ci suufus aw nit wala yuqdamu deful dikk alayhi ci moom wa man kaan koo xam nekkoon na bihaa ci moom it fala yaxruju du génn firaaroon ngir daw minhu ci moom ku baax ki daa aaye woon loolu wax ne bu fekkee ne tawat ji wàlle daa xew ci béréb ku fa demutoon bu mu fa dem ku fa nekkoon ba tey bu mu génn ngir di ko daw moo tax nag kon su fekkee béréb daal am tawat ji wàlle ku fa nekkoon toowal rek te yaakaar yàlla musal la ci koo xam nekkoo fa woon nag bul fa ñëw jege dara taxul mu dal lépp ci yàlla nekk waaye nag ngir moytu daal moom dégam nekkoo fa woon rek te loolu am na fa bul fa dem nee nañ aaye googu aaye sib la te it génn ngir daw mbas moomee moo aay waaye am soxla tax laa génn kon aayut dañoo wute ci ndax al wabaa bi ñu firee mbas ak ak taaxoonu bi ñu firee mbas ñoo bokk fii àddi wala déet ndax ak taaxoonu moom dañ koy firee mbas rek waaye tawat ji doy waar la ndax day def ay góom yaram wi toj kooka di wàccu xolam di firfiree ka tëf-tëfi moom tawat ji doy waar la waaye nag yàllaa ko tegoon gaa yu baax yi ba wax ne ni saxaaba yi li ci dee ci tawat ji mel noonu mat na 20 juróom ci atum juróom-ñett ci gàddaay gi alwabaa nag ñi firee mbas moom mooy jëpp tawat joo xam ne bu amee rek dana bari ñu ca faatu di ki xeeti choléra yi nga xam ak yi demee ne moom loolu moo tudd alwabaa ab taaxoon nag moom mooy ji ma waxal léegi bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah